waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo Ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bii mooy waxtaanu téeméer ak juróom ñett fukk ak ñaar ci waxtaan yi nga xam ne moom lañu jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xaritu borom bi tabaraka wa taala ci waxtaan yi weesu ñoo ngi tolloon ci suñ maam Ibrahim alayhi salaatu wassalaam suñ borom bi histoire yi muy nettali ci moom ci alquranul karim bu ko defee ñuy jàngat histoire yooyu ndax ñu mën a am bëggeelu borom bi tabaraka wa taala mën a xaritoog moom ñu jëlaat beneen histoire ci yi ñu borom bi tabaraka wa taala nettali suñ maam Ibrahim alayhi salaatu wassalaam yàlla dañoo nettali ne wa id qaala ibrahimu li abihi azar atattaxidu asnaaman aliha inni araaka wa qawmaka fi dalalin mubin wa kadhalika nuri ibrahima malakuta alsamawati wal ard وليكون من الموقنين فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي فلما أفل قال لا أحب الآفلين ba ay jeex suñ borom bi ne fàttalikul ba Ibrahim waxee papaam Azar ne ko atattaxidu asnaaman aliha moo ndax da ngay jël ay xërëm nga xam ne yaa koy yett nga def ko muy sa yàlla di ko jaamu inni araaka wa qawmaka fi dalalin mubin ne ko yow dey yaag sa nit ñi li ngeen di def ak réer la réer gu bir ci ngeen nekk ak cànkute gu bir amul dara lu ngeen di jaamu lu dul ay xërëm yoo xam ne yéen dem daal di koy yett yéen dem yett ko ñëw samp ko daal di koy tàmbalee jaamu suñ borom bi ne wa kadhalika nuri ibrahima malakuta samawati wal ard wa li yakuna min al muqinin nee na noonu lañ wane yonent yàlla Ibrahim nguuru asamaan gi ak suuf si
niki noonu kiimtaan yi ci nekk ndax mu bokk ci ñi nga xam ne dañuy wóolu xam ne borom bi day moom moo yore kàttan lépp. falamma janna alayhi laylu ra'a kawkaban qaala hadha rabbi nee na bañ demee ba mu guddi nee na mu daal di gis ab biddiw mu ne leen man de lee mooy sama borom. comme que am na ci ñoom ñoo xam ne yooyu la ñuy jaamu ay biddiw ak ay jant ak ay weer mu bëgg a wax ak ñoom ci langage boo xam ne dana ubbi seen xel yi day mel ne ku leen di fekk si ci liñ gëm buñ kontaanee ba ne ah moom kat kon léegi ñun la àndal mu wan leen lu yàq gëm-gëm bi seen xel yi lay ubbi moo tax mu ne ba biddiw ba mu gisee biddiw mu ne bee mooy sama borom. falamma afal qaala laa uhibbul afilin biñ demee ba biddiw ba suux mu ne man de nag bëgguma borom buy suux moom maanaam lii nga xam ne mooy sama borom ndekete woote day dem man bëgguma boobu man dama bëgg borom boo xam ne moom toujours mi ngi fi du dem mukk. falamma ra'a al-qamara baziqan qaala hadha rabbi bañ demee ba mujj mu gis weer wi mu ne leen bu weer wi fenkee mooy weer wi tëll mu ne leen bii nag mooy sama borom. falamma afal qaala la in lam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi ad-dallin ba weer wi demee ba suux mooy dugg mu ne ah bu ma sama borom gindiwul de danaa bokk ci ñi sànku. kon mi ngi wax ak gaay yi ci seen xel yi won ne leen ne ah yéen de ku ci jaamu biddiw boo utiliser sa xel da nga xam ne biddiw jër ta jaamu ndax biddiw moom day suux day dem. wax ak ñi nga xam ne ñooy jaamu weer wi won ne leen di ah weer da jër ta jaamu ndax day suux day dem te boroom moom wërta doon kuy suux wërta doon kuy dem. falamma ra'a ash-shamsa bazigha qaala hadha rabbi hadha akbar bam demee bu jàgg weer wi jant bi daal di fenk mu ne leen aha bii mooy sama borom nag bii moom moo ci gën a rëy. falamma afalat qaala ya qawm inni bari'un mimma tushrikun bim demee ba jant bi so mu ne leen nag yéen sama nit xam leen ne man ko dañ ba set wecc laa ci li ngeen di bokkaale. loolu kon da ko doon wax ngir jàngal leen bonaayu liñ nekk ngir wanne leen yéen utiliser wu leen seen xel waaye nekkul ne nag da koo gëmoon. suñu maam Ibrahim yàlla ci boppam borom bi tabaraka wa taala ci boppam moo ñu jàngal ci alquran ci ay aay yu bari ne musta bokk ci bokkaalekat yi walam yakku minal mushrikin musta nekk bokk ci bokkaalekat. Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi hanifan walam yakku minal mushrikin moo tax mu ne wa laqad aatayna Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin joxoon nañ ko ak gindeekoom ak njubam lu jiitu. kon nekkul ne bi muy wax yooyu da doon wër kan mooy boroomam déedéet waaye da leen doon woo. loolu système la maanaam nit ki li mu gëm nga ñëw bëgg ko ci génnee mel ne ku ko ci fekk si xam nga day kontaan boo ko ci fekk see ba mu jàpp ne yéen a ko bokk nga wan ko ayib bi ci nekk bi tax ngay génn moom booba bu amee xel day trouvé ayib bi kon day génn ànd ak yow waaye bu amul xel nag da cay continuer des. kon système boobu la woon. loolu système la ci système mu dàggesante yi nga xam ne ki nga xam ne da ngay wax ak moom te bokku leen lu ngeen gëm nga ñëw fekk si ko ba mu kontaan ba jàpp ne kon moom moo am dëgg nga wan ko nag li yàq mbir mi génnaat bàyyi ko ci. système bu am solo la ci koo xam ne dafa dëgër bopp te ngay wax ak moom loolu nga fekk si ko ci.
kon suñu maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ñoom ñëpp wan na leen sikki si nekk ci la ñuy jaamu wan na leen yéen bu ngeen amee xel xam ngeen ni lii ngeen di jaamu kon jërte jaamu yow miy jaamu weer yi bu suuxee kon ana sa yàlla diggante bi lu la fi dal kan moo lay faj kan moo lay fajal say aajo weer yi moom bu suuxee dem na yow nga des fi yàlla joo xam ne moom day dem yow nga defi des diggante boobu kon wóorul bu dee ne nañ jàpp ne sax maanaam jamono bi mu fiy nekk mooy sa yàlla loolu nañ ko jàpp waaw bu demee nag jamono bi mu dem moom an sa yàlla amatoo yàlla wala yàlla ja nekku fi lott na ci dimbaleeti la kon kay xam nga ne yàlla juy suux di dem duutu yëg say mbir duutu xam dara ci yow duutoo xam dara ci moom ba muy ñëwaat loolu mënta nekk yàlla kii jaamu jant bi même chose ñoom ñëpp waxtaan ak ñoom seen xel pour jële leen ci liñ nekk moo tax nag ba mu demee ba leeralal leen mbir mi ba mu leer mu déclaré nag ne inni bari'un mimma tushrikun man nag dañ naa ba seet wecc ci li ngeen di bokkaale inni wajjahtu wajhiya lilladi fatara as-samawati wal ardi hanifan wa ma ana min al mushrikin man day jublu naa borom bi ci sama jaamu nga xam ne yàlla dong laay jaamu man yàlla mi nga xam ne moo bind asamaan ak suuf ma nekk ko sori bokkaale wa ma ana min al mushrikin te man de bokkuma ci ñuy bokkaale kon bi mu leen leeralee luy bokkaale ba pare wan ne leen lii ngeen di bokkaale du jariñ du lor dafa déclaré nag ak génnam ci dañam ba seet wecc ci lépp lu ñuy bokkaale bi loolu amee xam ne nag léegi déclaré na ne moom lii ñuy bokkaale yépp noonu na ko pare na ci dañ na ci wa hajjahu qawmuhu aw nitam nag di laayanteeg moom laayante boo xam ne du doon kaa ñu jox la aaya wax yàlla wala waaye laayante la boo xam ne xupp lañ lay jéem a def xupp moo tax wa hajjahu qawmuhu di ko wanne ko maanaam xërëm yii ak yii ñuy jaamu muy jant yeeg weer yeeg yooyu yow gëmoo ko yow kon da ngay alku sa ñàkk gëm suñ xërëm yi nga xam ne ñoom lañ def di ñun ñoo ko samp di ko jaamu ñàkk gëm yow ñoom dañ lay alak ñoom wala sa mbir du baax wala da nga yàqule wala yow nangam dana la dal yu mel noonu suñ maam Ibrahim ne leen qaala atuhaajjuuni fillah wa qad hadaan moo ndax da ngeen may laayanteeg man ci yàlla te yàlla moo ma gindi wala axaafu ma tushrikuuna bihi illa an yashaa rabbi shay'a gis nga yii ngeen di bokkaale yàlla man dama ko ragalul de man dara mënuma dal lu dul lu xam ne moom yàlla la soob man la may dal yàlla rek lay soob mu man maa dal la may ñàkk dal yàlla rek moom moo ko fekk kon mbirum li may dal ak li may ñàkk dal moom daa ajuwul ci seen xërëm yii kooku sama borom lay aju borom bi moom mooy soob dara loola dal ma kon borom bi moo may teg dara borom bi lay soobit dara duma dal kon borom bi moo may fegal kon yéen li ngeen jàpp fi ngeen jàpp ba jàpp ne xërëm yi mooy joxe wala mooy xañe loola ci boppam man dama ko gëmul la ma gëm mooy man borom moo may jox borom bi moo may jox borom bi moo may xañ musiba yi lu ma ci dal dara mënu ma cee dal lu dul lu soob yàlla dara lu ma ci dal ba pare dara mënu koo teggi lu dul yàlla loolu moom pas-pas boobu yàlla borom bi tabaraka wa taala leeral na ko ci alquran ci ay aay yu bay wa in yamsaska allahu bi dur fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi xayr fala radda li fadlihi nee na suñ borom bi tabaraka wa taala nee na bu fekkee ne moom dalaa mosal dara ci ay lor mooy nit ki feebar wala mu ñàkk wala mu nekk ci problème nee na fala kashifa lahu illa hu amul kenn ku ko mën a dindi ku dul moom borom bi wa yuridka bi xayr bu la nammee yiw rek bëgg laa jox dara it fala radda li fadlihi amul kenn ku mën a fekk yiwam yim la bana bëgg a jox kon moom bu la bëggee jox kenn mënu koo aaye kenn mënut a dox digganteem ak moom ba du la jox bu la bëggee nattu it bëgg laa teg lu metti it kenn mënu ci dara gëm-gëm boobu mooy gëm-gëmu ku wéetal yàlla moo tax suñu maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ne leen
wala axaafu maa tushrikuuna bihi illa an yashaa rabbi shay'an yi ngeen di bokkaale man ragaluma ko. ab jullit nag foofu la noonu la war a taxawee ci lépp lu ñuy bokkaale yàlla. foo fekk kuy bokkaale dara yàlla day jàpp la muy bokkaale jàpp ne loola day lor wala day jariñe mu jàpp ne moom bokkaale gam koy bokkaale loola moom da koy jariñ moom moo xam ci mbiru àddunaam moo xam ci mbiru araxiraam mu jàpp ne ka koy weddi di bañ a bokk ci bokkaale yooyu loola moom da cay loru ndax yii muy bokkaale daf koy lor suñu maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam jàngal ne leen lool de moom wax ju yàqu la man de ragaluma li ngeen di bokkaale parce que mënumaa jariñ mënumaa lor sama njariñ ak sama lor kooku yàllaa ko yor lii ngeen di bokkaale yoru ko daal leen ciy tegal ne leen wa kayfa axaaf ma ashraktum wala taxaafuuna annakum ashraktum billahi ma lam yunzil bihi alaykum sultaana wala taxaafuuna annakum ashraktum billahi ma lam yunzil bihi alaykum sultaana ndaka ngeen di bokkaale bëgg man ma ragal li ngeen di bokkaale te yéen ragalu leen ne yéen bokkaale ngeen yàlla yéen li ngeen def gravité bi mu am ba pare ragalu leen tiitu leen man nag ma nekk ci wéetal yàlla di wéetal yàlla ba pare ngeen bëgg man ma ragal kan moo gën a yaay ci mu ragal kan moo ci gën a nekk ci sécurité ngeen jàpp ne fa ayyul fariqayni ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun kan ci ñaari kuréel yi moo ci gën a yaay ci nekk ci sécurité yéen ñii bokkaale yàlla bi nga xam ne moom asamaan moom suuf di borom kattan te man leen a alak léegi ak man mi nga xam ne dama weddi seen xërëm yi da ngeen a jàpp ne yéen a ma gën a yaay ci sécurité te fekk yéen yàlla ngeen tooñ yàlla ngeen di bokkaale yàlla mi nga xam ne moo leen moom bind lii ngeen di jaamu ngeen tooñ ko tooñ ngeen gën a bañ muy di ko bokkaale da ngeen a jàpp ne yéen a nekk ci sécurité man mi ko wéetal nag ànd ak moom ngeen jàpp ne man maa nekk ci dansé xoolaat leen waaye ku gën a nekk ci dansé fa ayyul fariqayni ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun suñ borom daal di tontu alladina amanu ñi nga xam ne ñoo gëm walam yalbisu imanahum te raxuñu dara seen gëm ci ak bokkaale nga xam ne ñoom dañuy wéetal yàlla ulaayika lahumul amn ñooñu ñoo nekk ci sécurité ñooñu ñoo am kóolute ci àdduna ak alaxira nag wahum muhtadun te ñooñoo ñi gindeeku kon foofu borom bee àtte foo fekk bokkaale kat ak kii wéetal yàlla bokkaale kat bi day jàpp ne mu kii di weddi yii muy jaamu ak yii mu gëm moom mooy alku yàlla nag daal di àtte déedéet ki ci ñàkk nekk ci sécurité mooy kiy bokkaale waaye ki nga xam ne moom moo nekk ci wéetal yàlla kooku moo am sécurité totale yàlla du ko mbugal fii ci àdduna du ko mbugal ci àllaaxira waaye ki nekk ci bokkaale bu ci faatoo xam ci ay mbugal lay sax dàkk ba faaw kon loolu lu jara bàyyi xel la kon suñu maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam jox nañu dars bu rëy fii ci ni ban taxawaay lañ war a am ci lépp lu ñuy bokkaale borom bi mooy weddi ko ba pare nag doo ragal dara ca weddi ga waaye doo yem sax ci loolu lépp waaye da nga koy fésal nag taxaw ne man yii ngeen di nekk dama caa nekkul maanaam lépp luy bokkaale man dañ naa ci ba set ci wecc bu dee ne kon dañoo bëgg a doon xaritu borom bi tabaaraka wa taala yoon waa ngi noonu mooy dañ ci bokkaale dindi ko fa képp koo xam ne gis nañ la ngay bokkaale ñu jéem laa biiri suñu kem kàttan pour nga dañ ca subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي يا دنيا سراب زائل فعن السراب ترفعي دنيا سراب زائل فعن السراب ترفعي وإلى الإله وعي في كل حال فارجعي